Yow itam sa kër dafa bok ci yi nga xamantene nañ ko toj. Man tojal nañ ma ñetti yoon fi. Bi mo wara nekk ñettel. Té nak à chaque fois bu ñu ñëw dañuy né ñom président mo leen yëkëti. Té ñun xamuñu ci président wax waxé. Recevoir nañu jamono bi passé rek. Xamal nañu ay famille ñew mo dé suñu kayit genn té ñun am nañu ay papier. Ñu ñëw nak diñu jaay doolé. Diñu jaay doolé. Yakkar jambour ni sans autoriser kenn pa bi nga gis mu tok ni fi moy 3 fois mom tamit be bi fu ko deureum te deureum man batay ci mbar la bo jugge ci di ba tek mbar bi muy toj bobu tamit daf ma newon fu pare nañ la jox fenn nga dekk nañ la defaral ba sank batay du luwas bu may jox du keur bu ma luwel ma sama njabon mu bañu ci ngelawli ñu tok diko xaar bo batay dara furas gisun ko mu ñewat na waxul ak kenn def na jëfë ñun nak ñu ngi lancer Macky Sall appel féké mo and ak ñom ci li ñu koy ñaan li la wéra souri na wax ak ndaw ci li muy def paxul téggu ko fenn ay sénégalais lañ suñu être envers fi mo 3 fois mu ñu tojal dara gisunu ko à chaque fois ni rek lañ dëkk yaak lool nak nañ bëgg état bi wax état bi na ci wax bala jéyëti fi am état bi na ci wax ba sala ñu fi dekkando won ak man ak mom ci ndum ci diggi montagne bu ñu xeye dañuy dem roti suñu bërigo di jappalé suñu bërigo kër ba ñeneen ñi ñew ba dekk ci ñu nekk ci dekk fi at ba 2017 ñu fekk ñu fi gënal ci bëcc ak dara kam kër ba ñuy toj bisu aljuma suñu doomi dañoo jàngi école sur bobu kenn añul gënal ñu toj ñu 2017 ba légui bâtiment yu agul lañu né bâtiment yi agul lañ ñu abal amuñu fu ñu dëkk yaroo yeesu ajot nangé mon heure bu ñu état joxé ba ni jox na leen ba ñu defat bam yaakaar mu ñu gëné war ni bañ sa bicc fu da day gis nga tay dañoo xey rek bay taal su ñu ak ñu ñëwoon xam nga li metti na metti na yaa da yaa ta mala ci bi wala nga ni ko amoo fi dara na ba day gis ni mais tay nga jox ko suba nga nang tay nga jox ko suba nga nang loolu metti na ñu ngi ñaan Mariam Faye Sall mi jigen mu xamne ay jigen ño nek ci benj amu fi ñu dëkk nak son jabor bu sew lañu buñu amon luñu gënal buñ fi nek ñu ñuy toru xar rek mais yalla tinu dañu son ñetti yoon moy bi bi yoon moy ñetti yoon ñu nek xam nga lolu metti la comme duñu ay sénégalais ñun buñu sañon sax genn réew mi dem dedet kay dem fenen amuñu fi jam amuñu fi salam amo fi jam amuñu jam amuñu salam amul ndox amul dara nga ñew tok fi di jaxu ci yalla sa borom kër ak ngor ñu la koy xagn ñu ni la do fi dëkk kon gennal rew legi fan lañ bëgg ñu gennu dëkk bi lañ bëgg sonu nañu dé té ay sénégalais lañ ñu ñuy toroxal bitim rew suñu dëkk tam ñu xagnu fi jamm ñu ñuy toroxal bitim rew di rey suñu doom ñu ant suñu sagaru kër a sa ko a joy no pil bu joy dafa sonu dé limuy joy mom rek moko xam ku joyul sa xol mu ngi joy dañ fi dund lu metti juroom ñetti at nga dëkk ko ci ay montagne ak xur bo lekke da nga sa jëkkeur mo fratu ba nga rot pour sa njabot lolu metti na ben kër bi nga wara dëkk rek ñu xañ la ko ak sa njabot xam nga lolu metti na man sama njang doom ci la yaqko ki doomam jangetul tawam jangetul ci la yaqko mi ngi doon def bank la soxna ci bul joy massa mu doon def exam ci la ko téré na dem liggéey pour dimbaliku ñu am lu ñu suturu tayu ñu deureum depuis bobu ñaari toj toj nañ du deureum du dara wo nañ président wo nañ préfet ku ne wax nañ way ba tay ba sank kenn yewu ci yadd kon affaire bi lu muy nuru ñun nak ñu ngi ñaan président fekke li yeg nako nañu wax ak population bi mu wax ak ndaw si ana bala la tuddu anu tuddu nga ne ana bala tuddu moy njitu ci presse premier toj bi dañ ñu neewon teli la ñu naxé ñu teli la ñu jup ñu gën ndax mëno xëccu ak teli ndax doomu réew lañ comme teli dafa wara am ci dëkk waay ñu nangul leen ko ñu dem ba ci biir xamné ay naxé mbaay la teli ñëw na fi jamono bi passé rek pour tracer seen teli ñu laaj leen ko ñu na ñoo musuñu ñoo tojal xam nga dëgg bi feñ na légui kon kan mo ñu tojal moy ahna ba defaat nako bi moy 3ème fois
ñun na bu féké mom lañ président atté ak mom ñu am deugub fu fété lool lañ bëgg lé ndax mënu ñoo dëkk ci nakar rek mënu ñuko dañoo soorn ci yëf yi.